di ko dalal jàmm maag moom waxtaan nañ léegi ci biir waxtaanu biir nañ donc am na loo xam ne waxtaanu biir nañ duñ ko génn ci biti waaye dama leen bëgg a firndeel rek ne sëñ Mame Mor sama ganu bopp la ndax am na lu ñu seq lu yàgg lu jiitu sax sama gane si àdduna donc lu yàgg la loo xam ne waajuram bu góor moo ko seqoon ak sama waajur bu góor donc muy koo xam ne ku ma xam la ku ma yàgg a xam la lu weesu ñaar fukki at ci ginnaaw donc ba ngeen ma seet see keroog waxuma leen ko ndax dama jàpp ne foofu du woon place bu ñu koy waxe waaye waxu biir néeg la moom xam na maag moom li ñu seq li ma leen bëgg a seedeel rek mooy ku may jëw bul dem ci moom waaye ku koy jëwit bul ñëw ci man loolu waxu biir néeg la woon ma bëggoon ko wax ci waxu ëtt bi nag ma bëgg leen yëgal ne rek ci turu président de la république ñu ngi koy dalal muy ndigal loo xam ne lu ñu yàgg a jot la ba diplomatie Sénégal saxee ba léegi ndigal boo xam ne ndigal bu dul dañ la mooy kilifa diine yi jox leen cër bu mata surtout ci yoonu murit ndax wax dëgg yàlla ku xam waajuram bu góor xam ne moo nekkoon l'équivalent ministre affaires étrangères ndax dëkk bu mu demul amul sëñ Mame Mor aussi doon ko ci doonin bu rafet ndax fépp fuy place diplomatie ci àdduna bi taxaw na fi muy Nations Unies muy Vatican bi muy feneen ak feneen di fa porter message boo xam ne ñun message boobu la ñuy porter muy message yu jëppee jàmm message yu dialogue entre les cultures dialogue entre les religions donc liggéey bi muy def jàpp naa ne ñun la koy defal ndax ñun la yombal liggéey bi fépp fu mu jaar beneen ambassadeur bu fa jaar dafa naa boo demee da ngay fekk mu nooy net donc loolu ñu ngi ko koy gërëme di ko sant di ko ñaanal yàlla mu may ko gudd fan ak wër ba mission bi nga xam ne daf ko doon ci waajuram bu góor mu yóbbu ko foo xam ne ëpp na njox ñi ko nga xam ne sax ñoo ko dénk wax ji nag du gudd waaye dama ko bëggoon seedeel loolu rek mais vraiment ñu ngi ci ginnaawam yéen sénégalais yi aussi ñu ngi seen ginnaaw di leen taxawu ci lépp loo xam ne rek àq la ak yelleef ngeen am ko ci ambassade ñaanuñu yàlla yoreel fi kenn àq lépp loo xam ne yéen a ko moom incha allah bu ngeen ñëwee ambassade dinañ leen ko jox ba mu mot sëkk lépp lu ngeen xam ne amu leen ci droit te ñu mën leen ko may duñu gaañ te duñu boole ak ñi nga xam ne ñoo ñu fi yebal incha allah dinañ leen ci jàppale bu baax lépp nag loo xam ne buñ leen ko defalee dina indi loraange ñu ngi leen ciy jéggalu ndax buñ sañoon motal lépp waaye comme yàlla dafa mayewul lépp suñu doole yeggul fenn fii jàpp leen ni daal yéen bi ñu am ci yéen mooy buñ sañoon benn sénégalais du am jafe-jafe ci dëkk bi asalaamaaleykum wa rahmatullah